jigéen ñaay yaa jërë tëggal ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk jirib mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc dëgër këcc góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba bu dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër kay. mbokk yi di am mbégte rek bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 tey nag dañoo feggoo suñu ay naataango suñu ay ndaanaan yoo xamante ne sénégalais yi xam nañ leen aussi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey ci làmb ji muy Lutte TV sama DG Lamine laa fi toog dajal tey mu waroon a toog nag waaye defe na tey man lay jox ma doxala ma ciy kontaan bu baax a baax ci yaatal bi ñu dalal nag koo xamante ne dootuñu ko présenté sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi mu yàgg a taxawee ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo Papis la ñu dalal Papis tey nag yaakaar naa ni sénégalais yi dinañ am mbégte ci jàkkaarloo ak yow ndax boobu ba léegi ñu ngi lay wër bëgg laa gis xam nga rek waaye mag Lamine moom suñu ay pion la ñuy teg foo romb rek ñu xamal ne ñu romb nga ñu ñëw koj la am nañ mbégte bu baax a baax ci dalal la. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di nuyu suñu famille suñuy xarit suñuy mbokk suñuy am di jàmm suñu njaboot yëpp daal ak suñu dëkkandoo yeeg ñëpp di nuyu suñu sëriñ bu baax a baax maam Thierno borom daaru di ko nuyu di nuyu njabootam yëpp waaw di nuyu daara ji ñëpp di nuyu taalibe yeeg xam nga sama mbokku taalibe yëpp daal xam nga maa ngi leen di nuyu parce que gis naa ñaan yëpp egsi na xam nga ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga jëngu nga ñii woo nañ la ñii message nañ la xam nga di rafetlu seen taxawaay daal parce que mënoon na leen ci bañ a fekk di nuyu kër kilifa diine yëpp xam nga yëpp Tiwaawan Kaolack Njaasaan Touba ba fii ci Laayeen gi ma dëkk xam nga bàyyiwuma fenn Canaba parce que gis nañ ñaan yi waaye ñaan yegsi na di nuyu région Sénégal yëpp waaye di nuyu fépp fan su Modou nekk xam nga parce que ñoom tamit dañu sonn ci affaire yi xam nga werante beek yooyu xam nga lu ne lañ daj xam nga di nuyu tamit ñoo xam ne mënuma leen bañ a nuyu waaw ñooñu moom dama leen di ubbee parce que xam nga làmb ji metti na metti boo xamante ne tey yow di nga def sax loo xamante ne amaana yow bëgguloo ko xam nga parce que di nga yëkkati sa téléphone woo nit sax di ko wax loo xamante ne amaana bu doon yow kese sa soxla doo ko woo wala du la dégg mais làmb bi moo metti toll foo xamante ne waaw il fallait que gars yi jàpp ci te am na ñoo xamante ne reculer wuñ benn yoon damay wax ñun man bokk personnellement lu ñu yor yëpp dañ koy def ci làmb Modou bokk pour te dire man bokk lu ma yor dama koy def ci làmb Modou su ma demee ba woo nit sax dama koy waajaat ko xam nga ku ci mel ni Dasagana waaye Dasagana ak frère am Codé xam nga ak famille bi yëpp Dasagana daf jàpp bu baax a baax xam nga gàntuwul benn yoon waaye xam nga Ousmane Sy moom si Jesner moom non man moom mënuma sax wax wallahi parce que xam nga nit boo xamante ne yow sax boo ko woowul moom moo lay woo ne la lii ak lii xam nga am defal lii
donc man aw ma fayam quoi. waaye aw ma fayam. gis naa taxawaayam bu baax a baax ci combat bi di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek ci njabootam fameem yàlla na ko sunu borom defal xam nga ak képp koo xamante ne jege nga ko maa ngi leen di nuyu ñoom Ron ak ay copains yëpp ñoom baaba xam nga maa ngi leen di nuyu di ci teg tamit sama copain xam nga kooku moom dama koy bàyyi yàlla rek Pape Alioune Ndiaye Badou dama koy bàyyi yàlla ñaanal ko sunu borom lépp lu mu ragal yàlla bu mu ko gis xam nga carrière am yàlla na def carrière bu dàq ci carrière yi waaye sunu borom yëkkati ko may ko wér mu am kàttan ba projet yi mu bëgg yëpp sunu borom dimbali ko mu yeggali ko ak sagoom waaye parce que xam nga moom mooy li may wax rek dañuy nduru ñaar mais kenn lañ xam nga maa ngi koy moom du ma ko gërëm sax parce que xam nga sama frère la quoi xam nga di ko nuyu di nuyu soxnaam tamit xam nga ak famille mi yëpp paa bi mère bi Sangoulé xam nga ak équipe bi jóg bi maa ngi nuyu ñëpp. damay dog nag xam naa te bu ma la dogul Lamine émission bi ci sant ak gërëm la koy jeexale waaye naxit sénégalais yi yaakaar naa ne boobu ba léegi bëggoon nañu gis ki nga xamante ne moo di Papis Xarañ Lo naxit bu ñu nee Modou dañuy wax Papis Xarañ Lo waaye bi lamb ji jeexee Modou Xarañ Lo daa am pour jël bose combat mi Kumba léegi ci loolu laa bëgg nga leeral Kumba sénégalais yëpp ñu ngi lay topp ci YouTube bi naan kuy Kumba. waaw mais Kumba moom xanaa ku koy laajte wala kuy wax dafa bëgg ay wax rek. waaye sa barki Debo Ndiaye laa doon tudd sama doom. waaw ñëpp gis nañ ñu ma ko tuddee xam nga. leeral day baax. waaye sama maam bi mooy tudd Kumba sama maam. mooy Kumba moom laa tuddee sama doom. xam nga bon nekkoon ci préparation yi nag xam nga ma xawoon xat trop ba pare dama féete woon comme dama nekkoon Lac Rose. donc dama doon toog ay une semaine du ma ko gis te tàmmuma loolu xam nga donc looloo tax bi làmb ji jeexee noonu tak noonu gisoo dama jour boobu dafa jeex ma jóge fa ma jóge 10 ñëw fii sama kër direct toog toog fii di wax ak Badou téléphone xam nga Modou moo ma jël si fii moo ma jël si noonu ba ngeen jël ma vidéo boobu sax xam nga waaw xam nga léegi nag ma jógee foofu ma ne xaaral ma dem seeti ko mais après dama gis ne tëdd na sax ma roog mujj ma dem le lendemain laa fa dem quoi. kon xam naa gars yi toog bi ñu la topp ci Kumba moo tax nga dem fekk Kumba tëdd waaye Papis yàlla def li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp bëggoon muy Modou Lo ak Ama Baldé bëre ci li nga xamante ne mooy le 5 novembre Modou bëre Ama bëre yàlla may ndam li Modou waaye dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante ni mooy jouru combat bi naka ngeen waajee ci li nga xamante ni mooy bés bi pour dem ci làmb ji parce que dañoo bëgg tey waxtaanee li nga xamante ne mooy làmb ji ci sa côté. waaw bés bi moom bon avant tout maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne dañu ñaanal. yor seen kurus ak lépp nu ñu mën a ñaanee. jàpp ci combat bi maa ngi leen di sant ku ci nekk fi nga nekk maa ngi la fay fekk di la jox sa loxo. waaye maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. waaye mënuma lim mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp xam nga ñi déplacé wu ñëw ak ñi nga xamante ne ñëwuñu. xam nga maa ngi leen di sant ñoom ñëpp leen gërëm combat bi nag combat la mais dafa nekkoon combat boo xamante ne dafa xaw a spécial tuuti. waaw parce que boo seetloo lu waral loolu mooy communication bi. communication bi mooy yóbbu combat bi foo xamante ne xam nga des fois ñu ne nit turam dina yegg foo xamante ne moom sax yeggu fa. donc combat bi noonu la demee woon. moo waral xam nga te làmb foowum gàcce la ku daanu da ngay ruus. looloo waral xam nga bon man de làmb ji li ma ci def ci làmb. mosuma ko def wax dëgg yàlla. ci mystique waaye. tapi lamb ji ak ni ngeen wan sénégalais ñu teg ci seen bët ngeen ne mystique ngeen. wallaahi man lu ma def ci làmb ji musul moo ko def ci làmb. jour combat bi 10h 11h foofu la ma fekk ñu bëri jàpp ne mbër mi ngi ci biir këram di wàcc di préparé wu midi la ma Modou romb wàcc ci otoom dugg ci biir kër gi ak jàllaabe kese képp ku fa taxawoon sax yow xaw nga dutewu ne mbër mi est-ce que mi ngi ci làmb ji. ah mais xam nga loolu wax ju yàqu la maa ngi moom ñoo ànd ñëw. xam nga waaye mi ngi woon këram Modou maa ko yee nelaw ba doyal la def nelaw ba doyal yeewu ndekki ba suur këll. parce que dañuy dégg mbër bu amee combat Lamine guddi combat gi day sangu di gas di def ay affaire waaw Modou moom yàlla xam na ne ñun bu ñu mësee am combat sax même veille bi nii. Modou côté boobu yoonam nekku ci quoi xam nga day def li muy def après dem teel a tëdd récupérer su fekkente ne doxul dara mu teel a tëdd su fekkee dafa am nu muy dox daf koy dox pare soog a dem tëddi. dem tëddi nelaw ba heure bu mu yeewoo kenn du ko yee. bu fekkente ne nag am na heure boo xam bu jotee nag mën nañ ko yee mais bu dul loolu da nga koy bàyyi mu nelaw ba doyal. am fraîcheur
xam nga bu yeewoo nekk ci. waaye parce que sangu moom mënul yàgg ba bu yi muy sangoo yëpp bu tegoo sax tamit mënul yàgg ba. bëri nañu naan mbër bu biddantee jour combat am dañ ko jàpp ci mystique. waaw yooyu ay wax la rek. waaye mbër moom mënul man nangu ma mbër bu préparé combat ba jouru combat bi. ñu ne dañ laa jàpp boobu moom xanaa kenn jox la avance. xam nga gëw ma loolu. mais nga ñëwaat sànq ci li nga doon wax. li nga def ci mystique ci làmb ji mosoo ko def ci làmbu Modou. waaw oui. te gisuñu Modou takk gisuñu Modou def dara. waaw xam nga tey. ñaata mbër nga fiy gis ñuy bëre. def mystique bu baax te doo leen gis ay benn fas la ñuy takk wala dara. takkaay jotewul ak dara ak loolu xam nga tey chaque jour nga gis mbër bu bëre 5 minutes combat bi metti mu tekki sengoor yëpp sànni. tekki yi ci la dànk yeeg lépp mu tekki sànni. takkaay du dara. takkaay yi du dara des fois bëri na ay sëriñ yoo xamante ne dañuy décorer mbër rek defar la ay takkaay nii xam nga pour décorer mbër rek. wallahi bëri na ay sëriñ yoo xam ne ñoom dañ lay décorer xam nga mel ni meuble xam nga. mais yooyu du ci dara ñaan du ay takkaay. ñaan du ay takkaay ñaan nekkul foofu de. kon ñu bëri jàpp ni Modou lamb ji daf ci lamb charia wala lamb ji mystique ngeen ki lamb ngeen. xam nga charia moom moo ëmb lépp. xam nga mais si waxin bi ko gars yi di wax. xam nga damay dégg gars yi di wax ay nii non nañu bàyyi loolu xam nga fii ñaan du doy. fii ñaan du doy ki nekk ci bàmmeel sax day soxla ñaan. waxatuma laa ki nga xamante ne yaa ngi ci àdduna di jogante. xam nga ñun dañu am ay ñuy ñaanal ay kilifa yu ñuy ñaanal. bu baax waaye te dañ leen a jox cër torop. ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye. kon ñu jàpp ne Modou génn na ci mystique bi bu ñu jàppati loolu nañ xam ne Modou ngi làmb mi ngi def li làmb di laaj. mais ñu ko gis mi ngi sangu kay làmb ji yëpp mi ngi sangu ñaata yoon nga ko gis muy sangu. mais ndox yee set loolu lañ. waaye mais amul boo xamante ne ndoxu kese la ci sangoo amul. waaw loolu amul. ñi naan zam-zam ñi naan kireen nag. nag non sunu li ñuy li muy sangoo moom en tout cas mi ngi sangoo lu koy aar parce que li ngay sangoo moom amul kuy sangoo luy daan bër. soo ñëwee mbooloo bi da ngay sangu lu lay aar ngay def lu lay aar. waaye mais pas que ay loo xam ne xam nga da ngay sangu pour lu la aar rek. comme bët yi la tiim yëpp nga musul rek mais affaire yi du foofu de. di ngeen dugg see ci làmb ji ba Modou tuus def li muy def lépp ba dara desul lu dul bëre ni Modou ngemboo ak ni mu def bettu la ci làmb ji wala lu ngeen wax indi pré woon pour indi ko nii ngeen di ñëwee tey. Modou ngembu sama kanam loolu kay amul ma ci bett. xamal nga ni noonu lay ñëwee waxtaanee ngeen ko. waaw sama kanam la ngemboo sol yéreem génn loolu kay amul kii. mais ba Modou ba muy génn këram sax ni mu daan def sotteekoo def yooyu defu ko. si. xoolaatal image yi. mais ndox mu sotteekoo tamit ndox la rek génn. waaw xoolal image yi rek yàggul ci bundu këram def fa 30 secondes. mais parce que li ñu doon def nañ ko ci biir pare parce que xam nga tamit dama lay wax. bu daan génn dina def 10 minutes ci buntu këram def li mu daan def. waaw mais dama ne gis nga looy def. da ngay ñaan yàlla muy am innovation. ok est-ce que yaa ngi dégg. tey ñun toll nañ ci làmb foo xamante ne dañ ñëw ba nekk roi des arènes donc ñun war nañu mën a xool noo xamante ne war nañu ko organiser affaire yi tey xool ko suñu open press rek. yi fa changé ci bëri na yoo xamante ne daaw gis ay open press. ñëw wax toog xam nga wax journaliste yëpp taxaw jàkkaarloo yow. ñu cadré affaire bi amul benn kii xam nga. bien vrai que am na tuuti désordre rek mais mënu ci ñàkk. comme première fois la foofu ci stade bi. prochaine fois dina am nañ yaakaar ne du demee noonu incha allah. noonu la demee ci côté làmb ji rek xam nga. bon dañu ne dañuy profité def li ñuy def lépp ba stade sax dañu ne bu ñuy dem tey lu ñuy yóbbu du bari xam nga li ma la. dañuy dem def li ñuy def bu ñu paree dem bëri après ñu ñibbi. daan ñibbi incha allah. glace gi bëri woon na de. waaw glace mun da ñàkk. oto bi yëpp glace la woon man moom ay 1000 glace laa gis ci oto bi ak ñetti butéel Lamine wala ñeent butéel yi bëri fa de. waaw gis nga glace bi mënul ñàkk parce que xam nga rek nit moom lépp looy def moom xam nga dañ ciy ñaan yàlla dugg ci mu sedd guy. xam nga waaw yàlla def lépp sedd guy parce que bu lépp weesoo sport la tamit xam nga. xam nga fi ma waroon njëkkee mooy encourager. Ama du ma ko sax encouragé. parce que encouragé su ma juumul ku découragé lañ koy def. te tey Modou Lo daan Ama Baldé loolu yàqul ci carrière am dara. te il est pas démérité jàmbaar la. xam nga ba pare keroog dafa taaral bis bi. ñëw na. ànd na ak ay mbokkam. tuus na tuus bu neex xam nga indi na mbooloo xam nga ñëw bëre ci fair play Modou daan ko mu ànd ak moom ci fair play encouragé ko calmer supporters yëpp. xam nga di ko waxal ne ko xolal mu gën a jóg xam nga préparé waat
dem ci li nekk ci kanamam parce que xale bu ndaw la. tey Modou première sortem roi des arènes daf ko ñàkk. après dafa ñëw liggéeyaat ba tey yàlla gis nga li muy def. xam nga donc li ma koy wax mooy xam nga jógal nga takkaat sa tàll ba mu dëgër këj. nga xam ne xale nga. waaw lépp lu góor di am war nga ko mën a am. xam nga dem joobi. xam ne li ne sa kanam mu ëpp fuuf. parce que gëm naa ne waa Pikine du defet bi mooy tax ñu bàyyi la wala dara parce que wane woo ci yaafus wane woo ci ñàkk fayda. xam nga defet moo ñëw na après da ngay tourner page bi nekk ci leneen. parce que njëkkee woo fi te doog fi mujjee. di la wax nga gën a jàpp rek parce que yow jàmbaar nga te Baay Faal nga. xam nga jàmm ci yow. Modou bi muy ñëw stade dégg naa dafa indaale si jaada waxtu julli jotee mu génn julli. waaw mais loolu du dara loolu c'est normal. dañu dul gis mbër def ko c'est la première fois. waaw mooy innovation bi ma lay wax rek. xam nga parce que dama ne bu lépp weesoo amuñu lu raw suñu diine. xam nga donc nag nit moom lépp lu koy jegeloo diineem doog ko soriloo. xam nga tey Modou bu ñëwee ba stade ne damay julli ji ma ne ko doo julli. mais boobu loolu fan laa ko teg. tegu ma ko fenn. dama def lu ma neex rek. wala seytaane mën ma rek. waaye mais nit moom bu la ne damay julli ji. loolu moom amoo loo ciy teg boo ko mënul jox si jaada wala ndox mu jàpp amoo loo ciy teg. loolu kese la. gisu leen ci woon moom benn pression. yow kon xamoo Modou. kooku xamul sax la mooy pression. xam nga ku xam pression moom mooy gis moom pression Modou xamul luy pression xamu ko sax. billaay xamu ko. laataa may ñëw tuuti ci bëri bi ci jàkkaarloo beeg taxaw bi dafa am lu fa xewoon loo xamante ne boobu ba léegi Lamine yaakaar naa ne jur na polémique ci bi Ama jëlee couronne bi teg ci boppam am lu ñu sànni mu delluwaat ci Ama Baldé jur na polémique bu bëri nag ba ñu ne diw Moustapha Gueye moo sànni gàllaaj gi Ama Baldé yow mi fa nekkoon ci wetu Modou lan nga ñu mën a leeralal tuuti ci loolu Papis. xaaral ma woon la. parce que yaakaar naa ni mbokk yi ni ko sénégalais di waxee rek Sénégal Buzz 221 ak Lutte TV bu ñu mbëkkantee lu leen demoon ci xanamu sénégalais yu bëri dañuy bëgg mu leer. gis nga voilà loolu la sànni. gis nga. lii la sànni. Tapha Gueye delloo ko. ñu wan ko internet yi Lamine ñu may leen ko ñoom it ñu xool. wala ma envoyé leen ko rek après. vidéo bi dafa xaw a gàtt. dafa gàtt. mi ngi nii. yónnee ñu ko Sénégalais dinañ ko gis parce que yéen ñi taxawoon foofu. parce que xam nga tey. boo gisee ñu def lii sax juste pour leeral rek. parce que am na yoo xamante ne. je pense que ne xaju fi quoi. xaju fi Tapha Gueye mënul ñëw ñu tuddee ko làmb ah mu ne day jàppale Modou. jàppale wu ko ci suuf di taxaw ci kaw di ko jàppale. Tapha Gueye dépassé na bi muy bëri sax. est-ce que mës nañ koo gis mu jël ay affaire di ko sànni mbër. waxatuma laa bërewoo. làmb joo xam ne sa yoon nekku ñu tuddee la ko nga war ko taaral ñu ne yow yaa ko yàq nañu indiwaat suñu xel yi xam ne lii defet kese la lii sport la. Tapha Gueye waa ji moo sànni affaire bi Tapha Gueye jël affaire bi coolu kii Tapha Gueye jël affaire bi delloowaat ko mais affaire bi moom la dal. dafa dal Modou dal ci moom parce que ñoo taxaw nii. mais am na droit delloowaat ko parce que xamul lan la mais donc où est le problème. nañu bàyyi loolu xam nga làmb ji jeex na. xam nga Ama rafetal na affaire ba mu rafet xam nga ku ci mënul wax lu rafet isal ma la xoolal leneen loo ciy wax wala nga noppi. xam nga parce que tey kuy bëre ku ne war nga xalaat lendemain combat bi. lépp looy wax rek na nga ko xoolaat. xam nga parce que lii dafa jar a sóor quoi. dafa jar a sóor quoi. bëri am gis-gis buy mooy bi Ama sànni loolu Tapha Gueye ak lu mu mënti doon waru woon jëlaat loolu di ko delloo. sa xalaat ci loolu parce que tamit xel yi bokkul ñi dañuy xalaat li ñi xalaat li am na ñoo xam te ne nañ da ka fa waroon a baax ñi ne waroon na ko jël delloo ko yow sa gis-gis lan la si. waaw mais xam nga tey ku nekk ak sa gis-gis yow yaa ko wax. Tapha Gueye dañ ko sànni xamul lan la moo tax mu delloo ko. exemple la tey dama lay wax merci tey dama lay wax tey comme ku ci mel ni ñoom Ama Baldé quoi. ñii dañu am gàllaaj ñii dañu luy exemple la. donc yow bu ñu jëlee benn affaire sànni ko mu dal sa kaw. mais yow bu la sa xel joxeen da nga war a fayu da nga koy delloo rek mais du question de dara. mais buñ ko jël bëgg ko yóbbu foo xamante ne eggu fa man mii su doon man la sax ñu sànni ma dara benn gàllaaj boo xam ne xaw ma lan la. parce que bu doon lu baax duñ ko sànni Modou. gis nañ Modou dox ba foofu dóor waa ji. waaw mais bien sûr boo damay dem Modou na ma taxawal. daa lay yónnee vidéo yëpp nga xool mi ngi nii boobu sax xaw na gudd xam nga mi ngi nii. gis nga Modou na ma. taxawal gis nga. taxawal mën naa gérer sama problème. mooy ñëwaat mu buuxaat ma taxawal. xam nga tamit am na loo xam ne rafetalul làmb quoi gis nga mooy li may wax làmb Modou Ama fi mu tolloon ku ko defarul waroo ko yàq. xam nga tey man loolu laa xam isan ma la moo tax ma ne saay tey. wallaahi bu dee man ak man rek.
coow du mës a jóge ci man ñu ne moo yàq làmb ji parce que tey bëggoon nañu bëre gaaw jóge fi nekk ci leneen quoi. kon coow loolu noonu la demee pour ñi nga xamante ne comprendre luñu. ñi ngi waaye noonu la demee waa ji moo sànni affaire bi mu dal noonu ci Modou fii la ko dal ci kii Tafa Gueye. parce que ñu bëri dañoo jàpp ne Tafa Gueye moo indaale loolu. non jamais. Tafa Gueye indiwul dara. macha allah yaakaar naa ne kàddu leeral yooyu am na solo loolu pour li nga xamante ne moo nekkoon polémique ci làmb ji bi ñu duggee ci biir géew bi. arbitre bi taxawloo Modou taxawloo Ama Baldé sifflé combat bi li Ama bëre ak Modou. waaw li Ama bëre ak Modou mooy dama ne daf ko desee respecté rek xama te Modou moom mënoo bëree un grand monsieur bu mel ni Modou te doo ko jox lim moom xam nga. doo ko joxul lim moom rek da lay rectifier vite fait parce que Modou du ñeexu ñebe kenn comme ni ñu koy waxee chaque jour rek. du ñeexu ñebe kenn. li may wax chaque jour rek. Modou Lo moom ku ko yab. da nga koo fekk mu sol jàllaabe rek. billaahi ma ne. Modou ku ko yab. waaw da nga koo fekk mu sol jàllaabe. mu simee jàllaabe. non leneen ngay wax. mais ñu bëri dañoo jàpp ne Ama donc comme ni nga waxee da ko respecté waaye ñu bëri dañoo jàpp ne mëninam la doon defi si. waaw xam nga tey bis bu nekk ak lu mu laaj. bis bu nekk ak li mu laaj gis nga Modou. keroog nga ko gis arbitre sifflé mbër kii mu arrière. waaw déplacé wu. parce que bis boobu loolu la laaj. bis boobu laajul woon ay takk tamit dara tey Ama ñaata yoon la jeex ci yaram Modou fekk fa dara tey su jàppoon ci téere nag xoolaatal combat bu baax. loolu la laaj bis bu laajee tey nga taxaw. xaar déglu sa adversaire même bu dee 2 minutes da nga ko war a def. mais du bis yëpp da nga war a ñëw rek bëm non parce que làmb moo tollatul foofu quoi. foo mu gàcce la mais ku daanu rus. donc il faut nga calculer bu baax. da ngay gis wala da ngay nangu li ñu bëri wax Ama bés bi dafa nekkoon pression ci moom wala dafa diisoon ci moom. non jàpp ma loolu parce que Ama champion la bëri na fi bis bu nekk. xam nga donc jàpp ma ne bis bi mën na rëy ci moom mën na nekk bis bu mag nag mais jàpp ma ne mën na rëy ci moom. jàpp ma loolu défaite moo ñëw na après voilà day tourner page bi nekk ci leneen quoi. ñu bëri tamit dañoo wax ni xeex bi Modou xeex ak Ama donte ni kawoon na ko mais ba Ama nekkoon à 100% Modou xeex bu mu xeex des naa jaar yoon gis nga loolu yow. waaw mais chaque combat ñu ne xeex bi des naa jaar yoon mu ciy génn yàlla nay ñàkk a jaare yoon ni ñu ciy génn rek. ma ne ko yàlla na ñàkk a jaare yoon ni ñu ciy génn rek mais daal en tout cas lépp loo mënta dégg combat bu ñu dugg bu ñu ci génnee tiré nañ ci leçon quoi. que muy erreur yi ak yu kii yëpp dañ ciy tiré leçon. yan leçon ngeen tiré ci combat bi. bon ñoom xam nañ ko te dirigeant yaa ngi fi dinañ ko rectifier incha allah. yan leçon ngeen gis ni tey war ngeen tiré ngeen ko ci combat bi. non loolu su ma ko erreur ngeen def ci làmb ji. tey su ñu doon laaj erreur yi lan nga ñuy wax. non man moom saay comme 3 points yi ñëw na rek alhamdulilah quoi. après erreur yi ñu gis tamit lu ñuy waxtaanee lay doon rek parce que Modou moom. champion la quoi te xam nga sportif la. day toog di analyser di xool. gars yi ne ko lii ak lii waroo ko def. mu travailler ko pour prochaine fois mu bañ ko def. waaw bi Modou wëree Ama ndomb gis nañ ni da nga tëb barrière yi moment boobu lan nga yëg Papis. boobu pour man Ama daanu na sax barke yàlla. nga ni pour man boobu jeex na moo tax ma tëb noonu xam nga boo gisee dama tëb sax après ma taxaw. xam nga mais policier bu ñu ma bàyyoon foofu booy bee du yegg si après policier yi ñoo ma génnee quoi. nga ne bu ñu la bàyyoon booy bi du yegg si lu tax. non du yegg si. loolu naroon. non bu ñu ma bàyyoon foofu du yegg si. loolu naroon. non dama ko xam rek dama xam ne bu fekkoon foofu laa toog policier yi génneewaatuñ ma. non kon kee di ñëw du yegg si parce que déjà bi muy daw di ñëw man maa ngi doon daw pour dugaat boo xoolee image yi bu baax. xoolaatal image yi. bi mu dawee di ñëw man maa ngi daw di dugg naa ba kii policier yi xëccaat ma. boobu kay dama doon dajeeg moom mu nekk ñaari combat. waaye mais xam nga tolluwaay la rek xam nga. far moom metti quoi. far moom metti xam nga ak non mais loolu aw ma dara lu ma ciy wax parce que xam nga moom tey je pense que ne jógul pour yàq làmb ji xam nga. donc tey far moom metti xam nga ak bëgg nit. tey neexul xam nga sa nit nga tiim gis ko ñu tiim ko xam nga di ko dóor yu metti yooyu xam nga neexul quoi neexul. bu ma yeggoon foofu Modou di nga def noonu. yaakaaruma ko de. waaw mais. nga mbëkk waaw ba ñuy sànni affaire bi gis nañ nga tëb ba ci kaw mbëkk xamoo xeer la seetlu woo ci dara. léegi bu Ama yeggoon foofu Modou doo def dara. waaw parce que xam nga bokkul tey damay wax mooy li may wax rek. gis nga làmb bi toll na foo xamante ne dañ ko war a defar. imagine toi bis bu toll nii fi ñu ci jaar yëpp yow nga toll ci kaw yor sa li nga yor sa waay. lan nga mbëkk Papis. non man xaw ma sax la laa mbëkk en tout cas wow na daal xam nga toll fi nga toll xam nga yor sa li nga yor saay di sànni mais loolu su wallaahi bu daloon Modou combat mën na bañ am
lu leer laa lay wax loolu su daloon Modou combat bi du am. non si. billaahi am na yoo xam rafetul quoi bàyyi nañu yaraat suñu bopp quoi. waaye parce que mbëri ñooy mayante xaalis léegi yow ki nga ne moom nga bëgg li koy may xaalis nga bëgg ko xañ. donc yow lan nga bëgg yow. waaw yooyu amul sens. billaahi amul sens. amul sens waay kon bu Ama waroon Modou ndomb yooyu doo dugg. non yaakaaruma ko de parce que man Modou fi déggoo li ma la fekk daanuñu ko gëw ma ne day daanu waaye ay wër ndomb yooyu noonu pour nga wër ndomb Modou ñaata combat bëri na fi ñaari ñu wër ko ndomb mu génn ci. waaw. Modou mbër wër ko ndomb du yomb de incha allah. yaakaaruma ko de. ci point boobu Lamine bu ñu ci génnee dañuy taxaw tuuti ci li nga xamante ni tànk dégg nañ Abdou Bakhoum aussi génn wax ko ni lamb ji xeex yi bëri na ba jël bi nga xamante sax sénégalais ñu ngi naan jël la bañ jox Modou Lo victoire moom def na li nga xamante ne mooy recours am. waaw loolu wax dëgg yàlla moom aw ma lu ma koy tontu kooku moom aw ma lu ma koy tontu franchement aw ma lu may wax moom parce que tey ñu ngi doon xaar leneen ci moom seetaanu ma ko nag quoi parce que du ma ko seetaan. parce que tey da ngay seetaan koo xamante ne peut-être sportif la. xam nga li ma la mais moom du sportif xaalis moo ko indi ci làmb ji isal ma la 10% moo ko bàyyi foofu. kon moom aw ma lu may wax ak moom su ma doon masaw sax tey ay ñoom Jules Balde laay masaw ak famille bi ñooñu laay masaw. isal ma la gars yi nekk foofu mais moom du ma ko sax masaw parce que tey comprendre naa tey xama ñuy wax isal ma la avant làmb. mais saa yi mënoon nekk di wax avant làmb bëgg après làmb nga topp ci di wax isal ma la bu yàggee soxor lay nduru xam nga tey nañu non waaye dañ jàll ci leneen waaye. dañ jàll ci leneen mais lamb la xëy na tamit jëli bi wala defet bi moo ko bett rek ba tey mënugu ko diseer yooyu yëpp day am. yooyu yëpp day am. garaawul nañ jàll ci leneen. kooku moom saa yi du ma ko tontu quoi. parce que xama rek bugguma sax di kii nañ jàll mosuma wax ci moom te xama nañ jàll quoi. da nga ne tas Pikine. non yàlla tere tas Pikine pour lan. tas Pikine pour lan Pikine tasuñu ko. mairie bi rek lañ soxla mairie bi. mairie lan. mairie Pikine bi incha allah. El Hadj Diouf ne Pikine loolu la sant yow nga bëgg ñëw laaj mairie. mairie bi lañ soxla rek. tool nii waaw falaa moo tax man boo ñaade dégg nga loolu. mais booy naa fi ñu toll nii nekkagul ci loxoom de. boo ñaade fu mu nekk nii moom li nar a naqari woon waa Pikine yëpp moo ko nar a faj. waaw yàlla baax na n'est-ce pas le 1er janvier la. waaw ñu yónni yàgg rek. ñu yónni yàgg yàlla yóbbuñ ci ak jàmm incha allah. ñaan yàlla mu may ñu ci ndam. Modou Lo Boy Niang ci biir géew du Modou Ama de parce que Modou tamit mës nañ ko déglu ñu ne ko ñaar ñooñu ku ci gën a naqaree bëreel mu ne Ama moo gën a yomb a bëreel kon Boy Niang adversaire bu naqaree bëreel la Papis. Modou de moo ko wax. waaw kon kay jàppal loolu. en tout cas daal combat buy neex la doon incha allah. boo moytul mu gën a gaaw bii sax. ma ne boo moytul mu gën a gaaw bii sax. lan mooy gën a gaaw. combat bi boobu mën na gën a gaaw bi de incha allah loolu lañ bëgg yàlla na ko yàlla def yàlla am na ko di mën na ko yàlla na ko yàlla defal rek incha allah. daal droit bi man daal Papis daf maa jaaxal nga ni. combat am Boy Niang mooy gën a gaaw bi ngeen. naa la ko newoon naa la couronne bi gis nga ko fi mu nekk dafa sori. ko ama mu du ko jël si fii ay caaxaan génneewu ko fi de ñaata yow dèjà yow bi ngay dugg nii kan moo la téeneel doo dugg. benn maire. benn maire moo dem foo jëm. nee na moo yor sécurité bi. fii déggoo li ma la wax fii wow fii yoofa am nga yoof fii yoofa de. fii wow koog la de moo yor sécurité bi. waaye xam nga di ko nuyu moom tey maire Ndeye ak njaboot gi yëpp ak suma paa bi ci suuf. ak borom këram Père Alsane ñu laa dëkkal fii maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit xam nga sonn na ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax. mais Papis. ngemb bi Modou indi kese si làmb ci lan la Modou jàngalaat làmb lan la Modou ban xarkanam moo di changé waat ci li nga xamante ne mooy làmb. non amul xarkanam buy changé ci làmb parce que tey nekkul Modou moo fi njëkk a ñëw rek ngemb te takkul dara nekkul moom moo ko fi njëkk a def peut-être tey bis bi moo toll noonu moo tax xam nga débat bi egsi fii rek mais nekkul moo ko fi njëkkee bëri na fi ay mbëri yoo xam ne mooy li ma la sànq rek ñu bëri takk benn fas rek loolu du dara. tey bu ñu déggee champion bu mel ni Papa Sow ne xale yi dañuy tardeel seen bopp ci li nga xamante ni moo di sëriñ parce que nga jël combat jël lu mat 30 millions wala 25 millions def ko ci sëriñ te waroon cee mën a tabax kër ak Papis tey nga taxaw ne lamb ji def nga ci mystique est-ce que dina yomb a gëm. waaw ku mu neex nga xam man waxuma pour nit ñi gëm ma li nga ma laaj rek laa la tontu. waaye man waxuma pour kenn gëm ma isal ma la li may wax suñu borom rek laa ciy seet xam nga te tey ñi ma nekkal xam nañ loolu waaye
donc jarul sax ñu ci kii xam nga en tout cas ñaan lu nañ bu baax. Papa Sow waaw loolu gis-gisam la parce que tamit tey xam nga. mooy li ñuy wax rek dafa bëri ay folklore quoi làmb ji. dafa bëri ay sëriñ yoo xamante ne moom. waaw waaye dafa bëri folklore quoi. looloo tax boo ci dalee nag yu bëri ñu lekk sa xaalis xam nga. mooy loolu. ba pare xam nga ñu dimbali ñu ci seetkat yi quoi. loolu aussi. ñu dimbali ñu ci. nan la leen ci dimbali. waaye ñuy modéré seen ñuy xool li ñuy wax quoi ñu ci seet yàlla parce que tey du waaye lu nit xam rek wax ko gis nga ma wax la benn affaire. wallaahi mooy li may wax chaque jour ñun am nañ ñu ñuy seetal ñoo xamante ne buñ la nee doo fanaan te doo leen dégg ñu wax fenn. man am na seetkat bu ma woo. wax ak man xam nga xaw ma ndax bëgg na ma tudd turam wala de du ma ko sa tudd xam nga. seetkat bu mag. woo ma boobu maa ngi ci yoon sax ci voyage maa ngi ci àll bi. mu ne ma seen combat bi du baax da ngeen di daanu affaire yooyu quoi loolu la ma expliqué wax xam nga. wax ba pare xam nga. non mais dama ko dara dama ko loolu sa gis-gis la rek xam nga mais man daal lenn laa lay xamal. man sama bopp bi ak sama mental bi ak li ma yor man du wax yi moo koy déstabiliser. billaahi wallaahi bi ma paree ak moom ba ma coupé laa ko fàtte. man sama gëm-gëm bi ma am. dara du ma ci dindi dama xaw a dëgër bopp côté boobu du da ngay wax loolu pour déstabiliser ma wala ay sotti ay affaire pour déstabiliser ma wala saaga ma pour déstabiliser ma yooyu du ma ko def su ma décidé benn affaire dama koy def waaye te xam nga làmb ji da ngay dem xam nga wallaahi bi ñuy dem stade ci yoon bi laala nit ñi dañ may wax ngir yàlla Pawlish Bul Histoire xam nga tey loolu rek xam nga wallaahi waxuma la sax ay kii de waxuma la Moodu wala ay badu nga xam ñoom dañ ma tegaloon prime xam nga. ci boo histoire la. yee. kon instant yii gañ nga. waaye wax dëgg yàlla moom Modou moom bi laa mu jeexee. jox ma sama prime yëpp mais xaaj na ko digg bi. ne ma am téelagum nii. avance Badu nag Badu ñëw na. moom Badu ñëwagul mais dina ñëw. waaw Badu ñëwagul mais dina ñëw moom xam naa dina ñëw léegi incha allah. waaw bu jaaxle kon léegi Pawlish bàyyi na histoire kon. waaw léegi bàyyi naa histoire ak yooyu saaga nañ ma ci géew bi ndax nañ ma faalewu ma leen sax. yooyu am na ci géew bi. waaye mais mënul ñàkk loolu yëfu góor la làmb moom boo bañee ko la ci saaga moom xam nga. bul kii quoi. loolu Ama li ñu leen doon waxante ci biir géew bi am nga yoo si dégg. maa ngi taxaw. lan la doon waxante. non loolu kay laaj leen ko Modou. man lu ma waxul ma koy mais yow mi fekkee doo ñu wax. waaye maa ko fekkee mais nekkul lu génn suma gémmiñ wala dara xam nga ñoom ñaar ñoo ko doon waxante affaire de. mën ak mënoo mag yooyu lañ doon wax wala. xaw ma de waaye en tout cas affaire de góor la xam nga waxante nañ li ñuy wax foofu lay yem. san ma la weesoo wax su ma juumul arbitre ji ko dégg xanaa foofu lay yem du man may génn di wax kii lii wala kii lii parce que du samay wax bu doon samay wax mën naa ko wax mais du samay wax ay waxi jàmbur la. ku njëkk a wax. en tout cas daal waxante nañ de. moom wax na moom gis naa ko muy wax yow léegi yow loo doon wax yow. non man Ama moom jàmm ak salaam rek lañ doon wax quoi man Ama sama waay la. léegi ki nga doon wax loo doon wax. non man Ama sama waay la. déggoo li ma la wax de. billaahi jàmbaar la sama waay la nee naa la làmb ji la nii xam nga moo tax loon man moom sama waay la bien vrai que xam nga mais xam na tey xam na ne saa yi tey bu Modou soxlaa moom xam nga amul ay waay ak yooyu xam nga mais dépassé du am manque de respect du am. xam nga waxtaan nañ ci jàmm man ak moom wallaahi waxuñu ci dara waxtaan lañ doon def nice. ci làmb ji billaahi non waxtaan ci leneen wax ñu avancé nekk ci leneen après ñu bëre ba pare mu jeex Modou daan ko voilà après mu jeex quoi ñu nekk ci leneen xam nga d'ailleurs démb sax woo naa ko xam nga mais jotuma ko. waaye xam na instant yi mooy loolu quoi. kuy moo doon dóor Ama dal na yow mi jàkkaarloo ak ñoom parce que ñun écran bi ñu ngi gis mais yow mi sa bët doon may dal na bu baax. dëgg yàlla nag loolu Ama nga koy laaj ndax moom lañ ko dóor. parce que Abdou Bakhoum nee na moom bu Ama waroon Modou ndomb bu ko dóoree ñaari coups day tëdd syncope Modou dóor 22 coups Ama taxaw fi mu taxaw. moo tax may laaj ndax. c'est que xam nga tey loolu du ma ci mën a sori quoi parce que xam nga mooy li ma la wax rek. lépp lu may wax rek dama ko ciy xool moom Ama xam nga. moo tax du ma ci mën a wax yooyu xam nga en tout cas daal coup yi moom ngay laaj ndax dal na ko. après bu loolu weesoo damay jàll ci leneen quoi di ko ñaanal li ne ci kanamam. le 1er janvier naka ngeen nar a waajaatee seen diggante ak Boy Niang ñu tënku ci loolu rek daal di tàggatoo. waaw waajal ko comme ni ñuy waajee bis. waaye di ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim. génn ci alhamdulilahi rabil alamin yàlla may ñu ci ndam loolu la ñuy waaj. ñëpp nuñ ko war a waajee rek dinañ ko waajal incha allah. ni mu ñëwee leen ñëwaatee wala day changer stratégie. bu laajee lu mu laaj rek loolu la ñuy def incha allah.
lu mu laaj rek loolu la ñuy def parce que ñun léegi bis bi la ñuy xool selon bis bi li mu laaj loolu la ñuy def. waaw. selon bis bi li mu laaj rek. waaye loolu la ñuy def. Lamine. waaw loolu de wax na ko. dégg nga Lamine ñun dañoo daw loolu. di ngeen xeex di ngeen bëri. ñun loolu lañ bëgg di ñun combat amul xeex amul bëre bëgguñu loolu combine noonu lay nduru ñun suñu combat yëpp dinañ ñamante ba pare soog a bëre loolu mënut a ñàkk parce que ñun dañu bëgg lépp lu ñuy lekk rek mu lew quoi wallaahi loolu kay mënut a ñàkk moom xaw ma mu ngi koy xalaat xaw ma xalaat ko waaye xam na ne loolu mënul ñàkk. loxo Modou yi faaw mu ñam ci incha allah. Boy Niang am na arrêt boo xamante ni moom bu la ko defee foo jaar taxaw. yàlla baax na ba boobu incha allah ba boobu incha allah. bëri foofu ban bëri lañ fa mën a xaar Modou dem wala Modou day xaar parce que Boy Niang ku xam Boy Niang xam ne défenseur la c'est rare mu attaqué. mooy li ma la wax rek lu mu laaj rek combat boobu bu laajee ñu dem dañuy dem bu laajee ñu taxaw dañuy taxaw. Boy Niang mbër mu ko fekk ci dànnal la. dëgg la yàlla baax na ba boobu. incha allah yàggatul dañu yónni yàgg rek yàgg bawul dara. yàgg bawul dara. macha allah muy kàddu yu am solo yaakaar naa ci jotaay bi nga xamante ne ñu ngi ko seqoon ak moom suñu frère Papis Xarañ Lo waaye nag ñu nuyu suñu benn xarit rek muy Sa Touba ñu nuyu ko bu baax ak ki nga xamante ne moo di Serigne Modou Touré. ñooñu suñu ay waay lañ ku baax ma nuyu leen bu baax a baax Papis. waaw mooy li nga wax rek xam nga moom ki nga wax noonu Sa Touba xam nga Serigne Cissé Massi la xam nga ñooñu moom ay ñoom Mor Babacar. xam nga Serigne Ndiaye boole jongu xam nga gars yi dañu sonn ci affaire yi quoi xam nga di nuyu tamit Lor suma doyen bi Lor soxna di ko nuyu. di nuyu grandalu.com di nuyu tamit grand Bokum. grand Bokum borom see Salim Lac Rose. grand Bokum tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga durant combat bi yëpp bi ma duggee Lac Rose ba léegi see Salim laa nekk. waaye ma duggee Lac Rose. ba nii may waxee yow sama caabi mi ngi nii. xam nga ma ñëw mu jox ma xam nga xoolal jox ma kii bu mool xam nga ne ma waaw comme foofu ak Kër Modou ñoo jegente xam nga ma nekkal fii fa laa nekk pendant combat bi yëpp maag sama njaago bi. après dama ko héberger quoi. njaago bi Franc waaw xam nga moom sama booy la. le champion ñu ngi lay ziar bu baax. waaye xam nga di ko nuyu bu baax moom tamit xam nga sonn na ci combat bi trop. mais xam nga day tiit. xam nga daa tiitoon ci làmb ji. day tiit. xam nga non xam nga boo bëriwul da ngay tiit. ci lan la tiitoon ci mystique bi wala ci état bi ama indi woon. léegi bu tiitoon du ma ko wax moom xam na ko. xam nga di ko nuyu ak góor a soog. xam nga ñoom tamit sonn nañ ci combat bu baax Momo Mbaye ak écurie Rock énergie bi yëpp. coach yi yëpp maa ngi leen di nuyu rawatina Pambay xam nga Père Ndiouga. As tamit ménagère xam nga. di nuyu tamit suma maman Aji la Maré. xam nga di ko nuyu bu baax moom tamit jàpp na ci combat bi. xam nga di nuyu góor gi si Dieng xam nga yu. xam nga bon ñi jàpp ci combat bi dafa bari. torop xam nga. ñu leen nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu petit. xam nga sama transitaire bi maa ngi koy nuyu. xam nga di leen nuyu ñoom ñëpp gars yi jàpp ci combat bi yëpp xam nga su ma limee damay jum rawatina su may xarit nag xam nga su may xarit yi may àndal. xam nga ñoom ñëpp Baba. Issa. Ib Fall xam nga Mod Ba. parking ba maa ngi nuyu ñëpp ñoom Medoune xam nga. Go Ahmed Balla bàyyiwuma kenn Zaki xam nga moom tamit solal naa ko trop xam nga ci kii. parce que fu may dem des fois nii xam nga su ma àndul ak Baba. des fois moom laay àndal xam nga di nuyu tamit waa Mar bu baax a baax waa Mar Lodj. Île de Saloum bi yëpp Moundé Mar Faafu île bi yëpp. waaye maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Diofior xam nga. di nuyu waa Casamance bu baax a baax waa Casamance maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu suma copain Omar xam nga borom Vic xam nga di nuyu ñëpp. Touba bàyyiwuma fenn fépp foo xamante ne xam nga teg naa fa sama tànk wala ma ñàkk fa teg sama tànk yónnee fa xam nga ak fépp fu supporteru Modou nekk ku ko doon ñaanal yor sa kurus moo xam loo mënta yor xam nga maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu tamit sumay goro. suma soxna sumay goro ak suma doom bu baax a baax. di leen nuyu ñoom ñëpp parce que xam nga sonn nañ ci combat bi. rawatina sama maam maa ngi koy ñaanal bu baax sa maam bu góor yàlla may ko wér. sa maam bu jigéen yàlla xaare ko aljana.
di nuyu suma yaay bu baax suma waajur bu góor sumay xarit ñëpp daal nuyu naa ñëpp parce que xam nga làmb dafa metti xam nga ñoom dañuy am pression xam nga sama téléphone wallahi yaa ngi gis chaque instant H24 day sonné xam nga message yi bari na trop tey doo mën tontu yëpp tey dama yeew benn instant toog di tontu yenn message yi wallahi mais doo dajal xam nga mais maa ngi leen di nuyu bu baax képp koo xamante ne bàyyi nga sa temps yëkkati sa téléphone woo ma wala nga message ma xam nga ak lu mu mënta doon maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm xam nga di nuyu ñëpp di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm yàgg parce que jàmm ci la lépp xaj di nuyu Modou bu baax a baax a baax di ko wax kontaan nañ xam nga di ko nuyu di nuyu ay soxnaam xam nga di nuyu Mariama di nuyu Adja xam nga di leen nuyu ñoom ñëpp waaw Adja xam nga Lac Rose moom moo fa nekk gis nañ taxawaay bi xam nga macha allah Mariama moom mi ngi fële bu ñu demee fee moo ñuy gérer xam nga waaw bu ñu demee États-Unis moo gérer xam nga. moo demagul wala day préparer combat. non yàlla baax na lu mu laaj rek xam nga di nuyu tamit waa Lac Rose ñàgg bi foofu yëpp gis nañ taxawaay yi xam nga ñu ngi sant daal Sénégal yëpp gis nañ seen taxawaay yàlla na leen yàlla defal jàmm ñu ñaanal seen doom xam ne Modou seen doom la li nekk si kanam dàq li ñu romb incha allah. ma nuyu bu baax Vieux Diouf ak Lamine Sarr Baara maa ngi leen di ziar bu baax a baax ah ñooñu suma ay mag lañ ma leen di béggee bu baax yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne dalal. di nuyu Père Ya tamit. Père Ya waay Père Ya sonn na ci combat bi trop. di ko nuyu bu baax xam nga di nuyu tamit Laay Njombor waaye ak xam nga waa gërëm yëpp di ko jaale parce que Laay xam nga fa laa waroon njëkkee sax. xam nga moom dafa am ay dëj yu metti fan yi ay dëj yu tegaloo moom maa ngi koy jaale di ko xamal ne yii sax moo taxoon xam nga kiiwuñu mais incha allah dinañ fa ñëw loo tax kenn gisu ko ci làmb ji quoi waaye ñu ngi koy jaale di ko masaw bu baax a baax a baax a baax ah ça dépend man moom xam nga man moom nekkuma fi pour dara man pour Modou laa fi nekkal rek xam nga bëriwaate ak Balla Gaye waaye pourquoi pas Modou bàyyeegul parce que ñu bëri dañoo jàpp ne su paree si Boy Niang day bàyyi nañu bàyyi loolu Modou buñ koy bàyyiloo kan moo koy jox dépense kan moo ko jox beneen liggéey damay dégg chaque jour ñuy wax loolu ay Modou dafa war a pour la muy bàyyi mais yow nan ngay yoree sa place li ma Ahmed Fall wax nan ngay yoree sa place buy jaay yére nit ñi ñëw ne la tëj ko wala da ngay tëj ko arrêtel place bi di dox macha allah nga ne yow da ngay ñëw arrêté kii da ngay ñëw arrêté mais loolu megul sant sax waaye nañu bàyyi loolu xam nga ku ko mën a ñaanal ci li mu nekk nga ñaanal ko ci heure bu waree bàyyi rek dina bàyyi incha allah yaa bu soobee yàlla am nañ mbégte bu baax a baax Papis ci dalal la waaye mais fii la ëppee di leen ñaanal jàmm yéen tamit jàmm ci yéen bëggee frère kontaan naa trop di nuyuwaat tamit sama copain bu baax Badou yaa Pape Alioune Ndiaye ñu ngi koy siyaar borom Daara Jolof moom yóbbu nañu ba Daara Jolof ñu ngi koy siyaar bu baax a baax mbokk yi yaakaar naa ne kaddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak suñu frère Papis Xarañ Lo àndoon ci ak suñu naataango waa Lutte TV di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay la ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk ci rip mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne Monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji